94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen tey nag ñëw si Cheikh Bara Ndiaye ku nekk xam ne ni Cheikh Bara Ndiaye wala dégg ngeen ni Cheikh Bara Ndiaye fi mu toll ni yaram bi daa sutante ba rawale nañ ko ci hôpital bi pour mën a mën koo dimbali ci wér-gu-yaramam voilà. Yaakaar naa ne nag ku nekk ku xam Cheikh Bara Ndiaye xam ko ci chronique yi mu daan def moom ak Sa Ndiogou ak yenn site internet yi nga xam dañ ko daan invité mu daan wax xalaatam ci réew mi nga xam ne daan nañ ko posé question sax naan ko ndax yow da ngaa féeteeg Pastef da ngaa far Pastef wala nga xam da daan leeral ne maanaam amul sax carte Pastef kooku kan mu ni moom réew mi rek loolu rek la daan wax réew mi rek moo ma ñor voilà loolu nag c'est parce que nag tey jii bu egsi fii nii mu egsi xëy na bu ñu demee ban ni moom nu ngu wut a lekk nu ngu wut a naan grève de la faim lay def loolu la tax ma di ko def nee na xëy na niñ ko jël seeg affaire yooyu noonu loolu yëpp wax nañ ko ci waaye lu ci mën a am rek xam nga jaañee ne mbéy mi buñ xëyee ba ngoon lekkuñu rek problème lay doon ci ñoom wante balaa nag nga toog ay fan lekkoo naanoo kooku sa wér-gu-yaram day daal di sutante voilà kon man li ma bëgg a wax rek mooy réew mi dañ ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo kenn ku ci nekk poste buñ la mën a jox grade boo ci mën a am ndombal tànk loo ci mën a am bis day ñëw mu jeex ndombal tànk la jeex grade ba jeex ndax gis nañ fi ay nit ñu fi jaar ñoo xam ne dénkoon nañ leen ay poste ñu nekkoon ay boroomi doole ay boroomi kattan waaye am nañu tey ñenn ñi ñu ngi ci suuf si ñenn ñi maanaam dem nañ ñenn ñi ñu ngi fi des waaye nekkatul lañ nekkoon loolu moom yaakaar naa ne ay fee la gis ngeen ko àdduna chaque jour bind bu tooy la suñu borom mi nga xam ne tey jii moo ñu fi indi chaque jour jaam ñi dañ koy tooñ muy muñ di ñu baal ndax bu ko neexoon tey wax dëgg yàlla mu fayantoog ñun ci sursensé te kenn du ci man dara day fayantu koog ñun faaw te du ci man dara àdduna nag suñu borom moo ko bindee nii day xool rek ba xam kenn ko ci nekk sabab bi nga xam ne ne sabab bi nga xam ne ne yaa ci jaar di ci sabablu say jëf li ngay jëf ci sa doole ci sa kattan maanaam yooyu yëpp suñ borom wala dala koy noteel bu ëllëgee nag boo teewee ci moom mu tegal lépp rek voilà comme ñu jëloon ab film rek tegal la ko nga koy seetaan noonu lañ la koy tegalee ngay gis lépp fi nga jaar li ko doon def yëpp doole ji nga doon jaay nit ñi yooyu yëpp voilà su ko defee kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye nag wax dëgg yàlla nekk ki nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaanal ndax xam naa ne niñ koy waxee ak ni ñuy déggee ay jaar-jaaram ya ci aju wax dëgg yàlla ku baax la woon ñu aju woon ci moom ñu bare daanaka daal mën naa ni ñu bari daal ñu ngi koy ñaanal nattu nag mënut a jaas kenn nattu moom yaakaar naa ne ku nekk lay dal rawatina nag jullit bi rawatina nag ku baax moom nattu moom jombul ñooñu ndax suñu borom ñooñu la koy teg kenn ku nekk fa nga war a jaar da nga fay jaar ala kulli alin waaye daal nañu moytandiku suñu borom jox ñu doole ñu koy jaayee ñuy jaay doole ji nit ñi loolu baaxul loolu buñ ko defee rek ñu ngi ci erreur te nag carte chaque jour mën naa ëlbatiku xam nga àdduna bind bu tooy la adduna moom bind bu tooy la chaque jour rek bis bu yàlla sàkk bind bu tooy la ndax da ngay gis ñoo xam tey ji dañuy moomee bu ëllëgee ñeneen moomee voilà ma appauvant bu ëllëgee ñeneen appauvant